a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ñu ngi leen di nuyu yeen ñep di leen ziaré di ci jital khalifa bu tedd bi cheikh elhadji mohammed muniru njegen mi nga xamni mo jité khadra njegen waye di nuyu bép khalif général bu nek ci réew mi di leen ndokel ci bis bi nga xamni ñun juliti mom rek lañu am ñi dul julit tamit mom rek lañu am ndax mo tax ñu sakku di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh lepp lu ci nit def ak taxaway bu ci nit amé rek yalla nako yalla gëreum yantibi sallallahu alayhi wasallam gëreum ko tamu doon jariñ ci askan mi ak rew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré dama tay bi ñu terman haa ci grand mosquée lan lañ ci mëna japp wa xam nga gamu gi seigne ibrahima yantibi sallallahu alayhi wasallam la kenn xamul lan la doon kenn mënu ko fay kenn mënu ko xamit nak ndax yantibi sallallahu alayhi wasallam mu ngi melni geej geej seigne ibrahima man nga xam tefes gi fan la tambalé mais fan la geej gi yam dina jafé doomu adama xam ko koku moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ken mënul xam sa dimension temporelle mais sa dimension mystique et sa profondeur aussi ken mënu ko xam waye lolu day neex comprendre li tax moy néna yalla moy kima yar waye bima yaré bo nopi nak dafa wulbutiku rafetal sama yarin ñu ni ko bindal muni adabani rabbi fa ahsana tahdibi lolu yantibi sallallahu alayhi wasallam wax muy nek ben date bo xamni dafa nek un événement phare une date repère une date historique dans l'histoire de l'humanité et dans l'histoire de la religion du prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam l'islam donc ñun bis bi lañu am ñu ngi défé entretien bi ci juma ju mag gi nga xamni juma la bo xamni symbole symbole manam dafa nek ben symbole bo xamni dafa nek ben marqueur sur l'histoire de toute la famille Njeget muy juma ji nga xamni moy juma ji nga xamni mo nek la deuxième grande mosquée à Thiès après celle de Moussanté fofu nak serigne bi tafsir ala jahmat borom Njeget yalla yalla doli ay leram jité nako juroom ñaar yaat chaque jour serigne Ousmane Dieye moko don dawalal wetiram ci la dan duggu ñukoy jëlé fi diko yobbu Moussanté mu jité ko juroom ñaar at jité bu rafet waye ba nga xamantene ci demna ak jafé jafé yang fa am ta dara waraluko luddul fi rangé ci walu l'islam njabot gi nak te ken jitu wusi suñu mam ju bax ja suñu wasila suñu serigne muy Alhadji Mohamed Njegen mo ne ko mam jotna seuk nak nga nopalu dalu ñu dal lay wutal juma jo xamne nak wax deug yalla taxaway bi ngay am fele ding ko meuna taxaw fi ak ay choono yu neew lolu mo waral la grande mosquée de Kerma Melage bi nga xamni ñu ko tabax à partir de 1885 date bi nga xamni mom lañu sant le quartier de Kerma Melage vers les années 1888 donc muy juma jo xamni juma la jo xamni dafa nek ben tar bo xamni dafa doleku ci tarul islam dafa nek ben infrastructure bo xamni dafa ñew ajouté wu ci infrastructure islamique et religieuse yi nga xamni région de Thiès ak département de Thiès amna ko donc muy juma jo xamni dal wax deug yalla suñu mam Alhadji Mohamed Njegen radiyallahu ta'ala anhu mo jité won liggey bi ginaaw bi nga xamanteni ci bayam dafa gennon atina waye jité bim ko jité njabot gi yépp ak frèream yi ak sœuram yi yépp ak mbollem ko xamanteni ci rek julit nga ta nek Thiès te ken jitu gu ci njabotou Seydi Haji Malik njabotou mam borom Touba mi nga xamni suñu mbokki Baye Fall yi ñoo daan jëli xeer yi nga xamni ñoko fondé diko manam yanu ji ba alukañ diko indi fi manam pour ñu défar fondation bi waye ken du mam Alhadji Modou Njegen mi nga xamni leadershipam ak visionam ak clairvoyanceam momo manager projet bi ba nga xamanteni ci jot nañ ci ak jam ak salam waye juma ji mu ngi jakarlo ak seug yi nga xamni baxiya lako suñu mam Alhadji Ahmad Borom Njegen tuddé bi mu ñëwé fi mu ngi fekk neewi ñu leen di sanni ci mbedd mi bi mam Alhadji Ahmad Borom Njegen ñëwé fi Thiès mu ngi fekk neewi ñu leen di sagane bi mam Alhadji Ahmad Borom Njegen fi ñëwé fi ci Thiès mu ngi fekk l'islam bu nima ci nima la ko mëna waxé pour nga comprendre jëm la jo xamanteni ci solul yéré mam Alhadji Ahmad Borom Njegen moy jëm ji nga xamni mom mo solal l'islam ay yéré gor ay yéré teddingé ak ay yéré mom sa bop fi ci diwanu Thiès loolu yalla def ndax bi mi ñëw fi mu ngi fekk ceddo yi serer noni tuba bi xam nga ni Thiès jamono yoy tuba bi ñoko momon bo nopi nak Thiès nekkon ben genre carrefour bo xamni moy carrefour ñawte fi di carrefour bon bon yi liko dalé manam si sagan si walu yalla julli nekkul won farata manam l'islam ben genre poudre cosmétique lañ ko defon bu la nexé sol bu la nexé sumi ben yéré lañ ko defon donc mu ñew si contexte bo xamni mom Alhadji Ahmad Borom Njegen bu ko rasulillah sallalahu alayhi wasallam affecté wul won jele ko teungé ci indi ko fi a Thiès ta lettre d'affectation ba Seigne Ibrahima mu ngi jaar ci shérif bu nane Cheikh Sidi Mohamed Fadel Aïdara
mom mo duggu xalwa yantibi sallallahu alayhi wasallam feñ ko niko ki di amadi baro njegen tafsir ahmad baro njegen mbiram hajatul fi ci teung ngeej ñu nan ko teung ngeej ak cœur refusque il va falloir que mu genn dem dekk bu nan janken fofa fa lañ ko gëna soxla ndax lampe bi nga xamne branchel nako ko man yantibi sallallahu alayhi wasallam tek ko ci loxom lampe bobu moy lampe bi nga xamne mo waral leral ties ñu nan ko janken lool mo waral sherif bi woko ben bis ndongo yep tok dara ji fess del nga xamne mujju gi dañ ko bëgg ñom wa tangeej dañ ko sop ñom wa caver waye dañ ko wek wormal ko ñom wa caver mu daldi taaj ndongo yep ni leen yëkëti leen ma parasol bi ma gis parasol bu ñu yëkëti ko sakaw muy tim ñep mu ne ko sam mam rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamal na ma ni yow amati baru njegen ni ñu parasol bi timé ni nga ñu timé ñun ñep bis ni ke tay ci walu batin kon nak comme que ag nga fofu il va falloir que nga genn sa mbir hajatul fi waye loolu mako indi kess mu ñew fi comme ni ma la ko waxe sank fekk dekk bi jaxaso tuba bi nek fi di manam ragné en mètre nga xamni noddu sax señ bi boko daan def da ngay am autorisation non seulement da ngay am autorisation mais du waxtu wala neex noddu ndax fi ne ni loolu bokku na ci li nga xamni tisbar gi mo ñu ko jëlé les 13h30 dal di ko yobbu 14h15 ndax tuba bi bu masana agn midi et demi agn ba biram fess ñu and ak seeni jongoma ak seeni ndaw di sies señ bi duñu bëgg ku leen di tankal ak ay allahu akbar loolu mo waralon bi fi gaay di noddu yépp tuba bi téré le note waye mam alhadji ahmad baro ndiegen musul bokku ci ñi nga xamni dañoo signé ni dinañ noddu waxtu sangam wala duñu noddu mom luñu wax rek mu orthodox xol ni ko yantib sallallahu alayhi wasallam bëgge nonu la koy défé donc lolu mo nek ben genre ADN orthodoxie musulman et spirituel bo xamni déterminer la vie et l'œuvre de tafsir alhadji ahmad baro ndiegen waye mu nek jambar jo xamni fitwa ngorga pastef ba doguga yermande ja bëgg doomu adamay bëgg jamm ja madgasi zahir ak madgasi batin ak makarimul akhlaq ja foko natti wessunako muy jabar deug mam alhadji ahmad baro ndiegen bu ñewul won fi tay a ties wallahi al azim di nga gis nit ku bëgg julli fi ci set fi ci ties mu teul kep ko xamanteni ci missionnaire ga ci walu yalla taxawuna la ci sa mission jappale na la ci sa mission dimbali na la ci sa mission yeureum na la ci sa mission bayiwula and ak yow di xex and ak yow di juk di daanu and ak yow di taxaw ba kérok yalla di la may ndam digantem ak sayyid haji malik ku ne xam nako jamono yi nga xamni ma ngi def ay enquête ma waxtan ak sama mam abdul waham digen ku ne xam na ni ay waxam bari wul munima cheikh ablay maniko han munima digenté sama baye alhadji malik ak sama baye tafsir alhadji ahmad boro njegen aljuma ju jot ki day daldi fekki manam mom natangom nawlem dem gané jiko falay yendu ba ngon jot takusan bu joté ñom ñaar ñu andu gungenté ba ci dakar gi nga xamni mo diviser ties ci wawon en deux parties dakar gogou fala fala ñi taxaw ñaanalante yalla taggo ku nek daldi ñibi aljuma bi ñewat ka demone daldi tok ka demul won daldi fekki moromam sen giru dund ni lañ ma so dundé mané ko mam nam munima cheikh ablay sama baye sayyid haji malik ak sama baye alhadji ahmad baro ndiegen daño nekkon ñaari pan yu fess del ak lèr yu fess del ak ndox benn gout benn tok meunta juggé ci pan bi dem ci pan beulé parce que ñom ñaan ñepp fess ñom ñaan ñepp rembet wa légui ana nuñu def daño daldi joxante loxo and ñom ñaar xamni ño bokku non ño bokku l'islam ji ñu bëgg ño bokku xibla bi ñuy jitu ño bokku alcorane ji ñi jang ño bokku manam sen bëgg mbugu mu yantibi sallallahu alayhi wasallam daldi joxante loxo ki ni ki missionnaire bi ñu affecté ko ndiarne muy sayyid haji malik yalna yalla doli ay leram waye missionnaire banen bi di señ amadi baro ndiegen ñu daldi koy affecté ties janken loolu mo waralon sen digënté xam nga ni serigne touba biñ koy jëlé fi en 1895 ginnaw digëntem ak touba bi bim ñagasé bim ñëwé ties wolul kenn kudul tafsir alhadji ahmad baro ndiegen sama mam kérok bamuy dem bam ne ko japp loxom bi fekk mu ngi and ak tawam bu bax bu mat bi muy mam alhadji mohammed ndiegen juroom ñaari até di dora mat mu ngi yanu suukar sa biscuit ma warga wa lepp lo xamni señ bi dina ko yité wo rek ci walu kuy tukki sa mam kérok defar nako bam bax yan ko tawam bi muy mam alhadji modou ndiegen waye bañu aggé bay jib neeg ba li avant neeg ba bim ne japp loxom cheikh ahmadou bamba khadim rasoul mi nga xamni yalla nanko yalla fayal dañ ko salaw de yalla ngi may sédeloni ce tieri ben musu sey moy yalla ba ya santo ngeen way ñeugën nga sant ñeugën moy les meilleurs les meilleurs les excellents
ba fi may wax ak yow Seigne Ibrahima serigne Muntaka Mbake mu teddimi yalla nako fi yalla bayyi ku jugge ci famille bi bu ne ko japp loxo niko njegen la sante mo ngou dedet way ñeugen way ñeugen way ñeugen way kon xam nga ni mbir mi ben la manam dal mbir mi prise courant bi ben la frigidaire bi rek lañuy changer te du frigidaire bi mo am solo moy seddel waye courant bi moy seddel nañu moytu suñu khalifa yi te jox leen seen geute banen bi moy kérok bam ne ko japp loxom wet nañu ñom ñaar ci neeg ba nek maison des finances wetu gar bi wetay bo xamanteni ci kérok lata ñuy dugg ci neeg bi sa mam ala jaxmen njegen seigne touba bim ko sentiré ci walu batine muy ñew tani xadami ku ñetti yoon ñu ne ko mbacke balla loolu mu way mu ne ana tout tank loolu ay atam matagul juroom ñaar ñuy deg jeego mi sa lawul mahfouz way koku kan la way koku jur way ñu ne ko mut saxen njegen la andak bayam ala jaxmat baru njegen mu ne nañ aksi way nañ aksi way nañ aksi way kon ken xamul mam alhadj modou djegen lan la sama mam alhadj mon djegen neena lima nek ci nek bi yep mangi gi sama bay serigne touba sama bay serigne touba la dan wax pour wormal ko ak sama bay alhadj ahmad baro djegen ñu ngi tok ci bir nek bi di waxtan lañuy wax nak munuma sa for bat lima meuna sédé dal moy juromi minute yu ne sama bay serigne touba genné ci jaade bi dal di nafila kabar ñaari rak dal di dugg agalé waxtanam sala sama mam alhadj ahmad baro djegen diko mbacke balla ki dey dama ko yakar ben beut la ci je tawarul fatu mu tey loxom bu tedd bi toko ci lo ci sama bop mam ju tedd ja ñaanal ko niko inshallah taala dina mag te dina barket kon ñom ñaar seeni digeunte ken xamul lan fek ñeuk nañu gisante nak sa mbacke bari bu ko cheikh sidi mohammed fadel aider yonne pour mu dem lajal ko manam ay adiyey mamam kérok lañu ñeuk gisé seen ñaarelu gisé digeunte seigne touba ak manam cheikh alhadj ahmad baro djegen moy fi ci ties waye cheikh saliou mbacke sa yiko khalifa bu tedd bi demane siare ji lim koy wax mom sallaw day ciowle bari rek yag fi lol be ken mënu ko dindi waré ñaar ño daan fekk sama bay ci zahir ak ci batine famu nek sa gamo di liggey rasulullah sallallahu alaihi wasallam muy tafsir ahmad baro ndiegge ak seigne pakala sisse seigne bi dang lay deggal lol te cheikh salihu wuli yalla haqqan la luma wax mom lañuy japp luma wax mom lañuy tey donc li dal moy mbir mi bakka yegi nak seigne bi dal di koy manam sanc dal di koy def makan keur go xamanteni ci way dawlu yi nak ñom la ko fetelel kep kuñ fi denc say mbokk bu yebo ñu am manam yaakar ci say mbir rawati na fi ci juma ji nga xamanteni ci fi lañuy yaata fi lañuy wajale jam ñi wëlbeuti ku leen daal leen di jébal seen borom fi mom kuñ fi wajal déjà ndigal li moy sëriñ bi mom neena kep kuñ fi ni nañ la jangal kamil waye kep kuñ fi ndi nañu laaj suñu bir lo xamanteni ci dina mëna am solo amana ñu dimbalé ka njabootu way ñaki fi dañ lay topotol sa new dilako topotol dilako topotol ba mujj gi ya nan doyna suñu xel dal na nañ ko djebal boromam parce que am nañ yakar fi kenn du fi parax parax xey new fi ci jumaay mam alhadj ahmad baro djegen ci te fi nga xamni mom lañuy teural gor yalla kep kuñ fi teural sa new sa yakar war da deugar li mo donc jumaa jaangi ni nek ben jumaa jo xamni machallah yalna yalla fay ñi nga xamni ñoko taxawal te ken jitu wut sa suñu mam alhadj mohammed djegen and ak ay rakam mam ousmane mam abdoulaye mam munir mam cheikhou mam hassan mam ousseynou mam aziz bayuma ken basi manam soxna yi ndax sa mam alhadj ahmed baro djegen yalla denkon nako fukki dom yu gor ak fukki dom yu jigen waye ñom ñep ku ci nek mam alhadj modou djegen bayiwula ben yon luddul da nga don wali hakkan jubo ak sa borom kon da li moy segi baqiya mu ngi ni manam mu dipe ko baqiya ga nga xamni sahaba yi nga xamni ño jaayante won engagé wu sen digeunte ak sen borom ba l'islam soxla deret ak taxaway ñom fanu len teural muy baqiya ba sa medinatul munawwar mom lañ dipe baqiya bi nga xamni mo nek keur mam alhadj modou ndiegen kon le dal moy segi li moy juma gi nek bel deux monuments deux infrastructures phares dans la vie et l'œuvre de tafsir alhadj ahmad baro ndiegen fofu la rayyantu sallallahu alayhi wasallam parce que ñom neena len defuñu fi lu fi rasulullah sallallahu alayhi wasallam deful waxuñu fi lu fi rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxul bëgguñu fi lu fi rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëggul yëkëti wuñ fi wala ñu suufel fi dara luddul roy sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñom dal dañu melni biñuy ñëw ku ci nekk ci sa mission dañ la jox ben cahier de charge ben tableau de bord bo xamni mom nga wërona appliquer à la lettre te yalla xamna ni ku ci nekk engagé wu nga parce que engagé wu mënta wess tubab ku ne xamna ni jamono yoy muy jamono seydi haji malik jamono alhadj ahmad baro djegen jamono seigne touba seigne ibrahima mbugal rek doyon na nga jakarlo ak tubab ak nasaran beut yu bulay karaw yu bari
njolay bi ak dole ji ak fital gi nga xamni mom ils avaient ce que le tubab appelle la gâchette facile mom ray nit mom ak ray wagn lañ ñamalé sa way nga taxaw sax ci sa ngëm ngëm ak sa pass pass koku kenn mënu ko kudd suñu mag ni yal na leen yalla fay ci dara jëyent bi sallallahu alayhi wasallam bis la dal bo xamni li dafa mënul won ñak di manam colérer go xamni sekk nañ ko muy ap participation bo xamni il fallait que rek ñu dal di waxtaan ci kër gi yal na suñu borom mi nga xamni kumu rof ndimbalam manam nga sut ñep kumu rof ndimbalam kumu rof ndimbalam nga kawé ñep yalna la yalla rof ndimbalam rof la sutram def la nangay ko xamanteni ci da ngay nek une personne incontournable dans l'humanité lay ñaanal yalla sutura di ñaanal cheikh mohammedou muniru ndiegen suñu chance ndax bayam aladi modou ndiegen moniko suñu chance yalna fi yag yalna ko fi yalla bay ay rakam andang mom mission bi ci dara jeyentou sallallahu alayhi wasallam ñu yag ko taxawé yalla dimbali seigne babakar si mansour dimbali seigne muntaha dimbali seigne may suñu mbokk chrétien aussi yalna len yalla dimbali dafa len jam ndax ño bokk rewmi di ñaan yalla dal mu yok senegal di gindi fi ñak genné fi soxor genné fi ñak yenente jam genné fi ñak worma bu def dal ba rewmi dal nek rewmi nga xamni moy nek setu rew yi ci adina bi yeb yalla man nako nañu gor gorlu fonku rewmi nañu gor gorlu fonku rewmi nañu gor gorlu fonku rewmi rewmi di rewu ciomo motax xale munu ko yor assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.